ña validé woon candidature yi nekkatuñ fa régime ba leen fa nommé woon ñu toog fa régime ba nekkatu fa kon ñii fi nekk war a valider candidature yi régime bi leen fi teg ak ñoom ñëpp dañuy dem ku ci war a jeexal da ngay jeexal Xalifa waxtu wi njëtt nañu El Hadj wax na ko sànq damay tënk lenn dong la xam nga mooy lan wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wallahu yaalamu wa antum la taalamuun kese mooy mbir mi yéen a ngi bañ ni Ousmane Sonko bu faloo arrangé wuñu yéen a ngi bañ ni tal lu koy xaar lu dul ñu jàpp ni day fayantoo wala leneen fekk na boo xamoon da nga naan jàppale leen ko sax far yow ma nga xam ne da nga naan Ousmane Sonko nga àndal te gëmoo ko fekk na la ngay daw la nga bàyyee ko gën xamoo xaw ma yàllaa xam noppi na démb njëkk tey dëgg la wa tanzi'ul mulka mimman tasha fa lañ toll nag weesu nañu tuutil mulk joxoon na leen fi mu toll nii wa tanzi'u ci nangu la toll mimman tasha foofu lañ toll rupture am na solo bu baax mami li ñu gis ni est-ce que du comme ni ñu koy waxee rek Ousmane Sonko nekkul mbër moo xam ne mbër mu yàlla samp la te yaakaar naa mbër mu yàlla samp daaneel ko dafay jafe wala du daanu sax nag yàlla moo ko samp wala suñu borom samp ko loolu allahu alam suñu borom rek moo xam ndax ku nekk da ngay wuti langue politique moo yaatu lool waaye nag bu ñu fàtte ni mu les hommes passent et les institutions demeurent li fi nekk ci nit dañuy dem nee naa xool démb xam ne président Ablaye Wade jaar na fi ki fi nekk doon day cautionner élection yi daal di dem da koy gérer dem keneen dina toogaat kii toog nag Ousmane Sonko la wala du Ousmane Sonko changement la askan bi bëgg te nee naa képp koo xam da ngay trahir bu jàpp ne trahiroo askan bi sa bopp ngay trahir trahison sa bopp nga ko njëkkee sa bopp ngay trahir ba pare parce que yow sa gëm-gëm ak sa crédibilité ak sa ngor su la ko nguur jaralee nga di ko salfaane ba ëllëg soo taxawee di wax kenn du jox cër la ngay wax yaa problème ci réew moom lañ toll léegi nag askan bi jamono ji nag ñoom ñoo prôné pour changement dernier mot bi ñoom lay revenir te loolu yàggatul dans 2 mois la incha allah c'est très important soxna Mamy Mame Khalifa dikkal ak ñun ci l'observateur. déjà l'observateur boobu la ñu koy jeexale ak financement des partis politiques comme ni ñu ko waxee la voie pour traquer les adultes ak nga xam te ni moom mooy tamit député bi di Matar Diop comme ni ñu ko doon waxee sànq rek moom mi teg ay tuuma yu diis lool ci ki nga xamante ni moom mooy ci ndoddul Ousmane Sonko waaye tamit ñu dem ci rebondissement bi nga xam ni am na ci affaire 2 milliards yi nga xam ne ay faux billets la ñu daal di koy ay billets noirs sax lañu daal di wax ñu daal di koy jàppoon am na ñenn ñoo xam nag daal di nañ leen ci teg loxo mu mel ni nag 2 yoo xamante ni daal di nañ leen di arrêté waaye tamit dañoo gis que ni également ñi nga xam ne arrestation am na ci koo xamante ni peut-être doomu kilifa la foofee nga xam ni moom mooy ca Gambie ajmasul comme ni ñu ko gisee 2 milliards ci billets noirs yoo xamante ni yaakaar naa bu jàlloon dina nekk lu doy waar. ñoom caaga. doomu kilifa doomu président doomu borom parquet ci drogue bi. moom rek ngay noir yi ay député faux billets. ñoom rek. détournement ñoom rek. càcc gi ñoom rek néewalaatu doole ñoom rek. ñoom caaga les dirigeants africains. ñoom ak seen ay doom bàyyi. te après du mujj fenn. Khadija fii la ñu toog couvre-feu. ñu ni bu kenn génn. gor yu baax yépp toog seen kër. ñu jàpp ay gor di leen mitital di leen toogloo ci ay rond-point di leen fanalloo ci mbedd. nit ki papaam dee dëkk ñu ni ko doo dem. nit ñi di aw ci àll bi nit ñii di jëkkante ñii di dugg ci ay saako soble ñii di dugg ci ay conteneur pour mën a traverser dem dëkk pexe bu nekk ñu koy def benn xale dawale otoom Thiès ñu dugg Dakar di génn Dakar policier bi arrêté ko mu mbëkk policier bi mu dee sur le coup Tëngéej après ñu dem ba ci àll jëm ñaaji bi sànni fa oto ba ñu fekk ci oto ba lu nekk ak lu ne xale bi a été libéré parce que c'est un fils à papa là. oh. c'est grave. c'est exactement ça information noonu lañ ko joxee fils à papa. oh léegi xale bi quelques jours lañ ko téye xaw ma quelques heures après bàyyi ko c'est exactement ça parce que fils à papa la kan moo doonul doomu baayam. xaw ma ko de. wax leen ma ko doonul doomu baayam. noonu la demee nag ci bëre Khalifa. coow yi yépp loolu moo ko indi drogue bii nii doomu président moo ko fi indi faux billet bii parce que ñoom noonu la ñu mel. kuy nëbbal sa bopp
di nëbbal sa doom parce que respecté woo askan wi nga nekkal lépp lu impacté société bi da nga ci démarqué wu dénoncé ko. mais tey ay doomu diw gagné na marché bii nii yow doomu ministre mën a gagné marché yow doomu député nan la gagné mën na la mën a gagné marché état yow sa jëkkër bi muy nekk DG mënut a dawal sax amul woon sax benn kalandoo la amoon comme sax bos tey moom day dawal oto ay jabaram dawal oto ndeyam di dawal oto milaanam dawal oto xale yi am oto bu leen di yóbbu école non gars yi dañuy fontoowe Xalifa dañuy fontoowe dëkk bii dafa war a développé nit ñi dañu war a génn ci ndóol gi ñu ne gis nga pauvreté bii Sénégal yi di dundee dafa jéggi dayoo. dafa jéggi dayoo te gars yi ñoo ko tey ñiy jaay drogue ñu ngi jaay drogue ñu koy consommé ñu ngi koy consommé ñu koy trafiqué ñu ngi koy trafiqué ñiy def njuuj njaaj ñu ngi koy def te kenn du leen tudd te saa bu leen neexee jëfandikoo seen doole ci kaw nit ñi. loolu mënut a continuer. voilà Baye Moussa faux billet drogue te ay doomu borom barke rek la ñuy dégg ñoo ko fi dugal. ci mim réew. waaw xam sa bopp it daa bokk ci jaamu yàlla. dëgg la. ba tax na ñu ëpp ci askan wi. xam nañu am na loolu buñ ci duggee duñ ci génn. kon ñi ciy dugg di ci génn ba tax ñu ciy dugg mbaa seen njaboot mbaa seen jarbaat seen doom di ci dugg dañoo am dëgër laay mbaa yaakaar. mbaa lu ne seen ginnaaw mbaa baranlon kon loolu fekk mi ngi am ci réew. réew ma du avancé. maam Cheikh da doon wax naan fu justice doxul dëgg doxu fa jaay doole ne fa. développement mënu faa am. l'heure est grave. plus que grave. voilà mami réew mi dañoo bëgg a avancer est-ce que jotul aussi ñu teg lépp ci yoon temps yi jóg. réew mi pour mu avancer du yomb ndax abus de pouvoir moom moo bëri Sénégal. damay nekk ministre sama ay sët sax ministre la ñu nekk ndax pouvoir bi day wàcc ba ci ñoom lu leen neex def te dara tegu seen kaw.